tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci conditions yi nga xam ne moom la yoon teg pour ñu mun ci jaar pour jox moo xam jox doomu aadama terrain bind ko def ko ci turam wala ñu def ko ci société wala entreprise wala coopérative wala moo xam GIE la yu demee noonu nga xam ne ñoom dañ koy demander pour ñu def ko ci seen tur am na ay yoon yoo xam ne moom la yoon teg pour ñu mun ci jaar pour def loolu nag ñu ngi ko teg ci loi bi nga xam ne mooy loi numéro 6446 du 17 juin 1964 bi nga xam ne moom mooy réglementé domaine national bi. am na ci décret boo xam ne benn article boo xam ne mi ngi ci biir loi boobu dañ ko fi modifié ñaari yoon mu njëkk nañ ko fi modifié ak la loi numéro 2020 1773 ensuite ak le décret numéro 2022 2307. condition yooyu nga xam ne nag yoon daf ko teg jaarale ko ci loi ci décret 2020 1773 dafa réglementé domaine national bi comme ni ñu koy waxee état bi di ko contrôler comme ni ñuy wax ne état moomul domaine national ndax domaine national bi lu ñëpp bokk la waaye nag comme état moo jiitu dañ ko teg ci loxoom pour mu di ko contrôler ba nga xam ne dinañ ko teg ci yoon. contrôle boobu nag ginnaaw bi yoon joxee mairie yi maanaam communes yi ñu mën a maye suuf ci ay délibération yu conseil municipal bi def autorité administrative yi ku mel ne li commencé ci sous-préfet bi préfet bi ba ci gouverneur bi ñoom am na ci xoo xam ne bu ñu tolloo ñoom ñoo ko war a approuver bu dul loolu délibération bi commune bi def du baax. donc bépp délibération boo xam ne mairie bi wala ñu gën ko xam ci communes yi conseil municipal bi moo ko def joxe terrain am ku mu attribuer terrain pour mu jaar yoon nekk lu réglementaire il faut sous-préfet signer ko ci yenn yi am na yoo xam ne préfet am na yoo xam ne gouverneur. contrôle boobu nag moo waral am décret bu génn di wax ne bu fekkee ne commune bi li muy mayee ci suuf dafa dem bu fukki hectare sous-préfet bi mën na ko approuver comme préfet bi mën na ko approuver waaye li nekk ci diggante fukki hectare ba ci juróom fukki hectare loolu préfet bi rek moo ko mën a approuver ginnaaw bi ko conseil municipal bi defee mu jaar yoon. su fekkee nag dafa jéggi juróom fukki hectares yi amul kenn ku ko mën a approuver mu jaar yoon ku dul gouverneur de région bi moom mooy jël arrêté pour approuver ko mu doog a jaar yoon. te loolu toll na dayo boo xam ne ci territoire bi national bi wala domaine national dafa bëri ba bu gouverneur bi bu jëlee arrêté joxe ko gouverneur bi moom dina am obligation daal di notifier attribution boobu au niveau du secrétariat général du gouvernement te bu eggee foofu contrôle bi dina gën a sori ndax dana dem ba ci premier ministre dem ba ci président de la république. bi loolu jàllee suuf nag bu la ko mairie bi joxee ba nga xam ne def nañ délibération jox la ko du ñu toog di ko seetaan ak yow dafa am ay conditions yu ñu la fixé. conditions yooyu yi ci nga am solo mooy bu njëkk bi dañ ne la nga mettre ko en valeur maanaam bu ñu la ko joxee na nga fa commencé def di fa jëmmal dara soit nga commencé ko wala nga nekk ca ba ñu xam ne bu ñu ñëwee fii dinañ xam ne kii kat liñ koy jox mi ngi koy mettre en valeur. te loolu dañ ko teg ci délai boo xam ne délai ñaari at la képp koo xam ne jox nañ la délibération di nga ko ci gis bu ñaari at yooyu matee nag te loolu ñu la wax ne mettre ko en valeur defuloo ko dara nañ la ko joxe woon noonu ko bàyyi mairie ba la ko joxoon am na fu muy jaar moom itam nanguwaat ko pour joxaat ko keneen. ginnaaw tamit bu ne délibération dañu bind ci sa tour ne mairie bi jox na la terrain ci suufu domaine national bi que ne yaa ko moom foofu yoon dane amaguloo droit de propriété li nga am mooy droit d'usage mairie bi dafa la ko jox pour nga utiliser ko ndax sénégalais am nga droit am foo dëkk wala foo liggéeyee dans un premier temps état bu délibération droit d'usage nga am amaguloo droit de propriété. looloo tax ñu ne la bu la mairie bi joxee attribuer terrain amuloo droit nga jaay amuloo droit nga maye amuloo droit nga louer délibération yi sax dañ ko ciy def. bien que ni nag pratique la boo xam ne au niveau national partout dañuy jaay délibération yi mais ñëpp di ko def tamit taxul mu nekk yoon ndax xam naa ne ñu ngi koy def ndax sama mbokku sekkee ni ak sama mbokku jawee ni xam naa ñu ëpp di ko def mais nag du yoon ndax état boobu droit d'usage nga am amaguloo droit de propriété. loolu nag dinañ ci dikkaat parce que tamit
am na foo xam ne procédure réglementaire administrative boo xam ne boo ci jaaree yoon dina la may étape boo xam ne boo ca tollee di nga jaay te étape yooyu dafa am foo xam ne boo fa tollee bala ngaa jaay sax di nga yëglu ba ñu autoriser la nga doog a jaay mais dina am foo xam ne tamit boo fa tollee mën ngaa jaay te kenn du yëg yooyu yëpp dinañ ci dellu siwaat donc kon tey suñu vidéo tey bi lii lañ leen indiloon ci segg ko rek ci génn li gën a am solo pour nit ñi xam fi ñu war a jaar ba du ñu def yenn musiba yi nga xam ne da leen yóbbu ci foo xam ne dinañu ko regretter ci suñu vidéo yi ñëw nag incha allah dinañ nekk toujours ci domaine national bi di seet yu ñu leen ci jukkil ba problème yi nga xam ne mi ngi am ci au niveau des tribunaux dina wàññeeku. thème bi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane tey lépp xaju ci waaye képp koo xam ne am nga loo xam ne intéressé na la ci boo contacter groupe Senclé dinañ la ci indil ay renseignements ak ay xibaar yu mucc ayib parce que am nañ personnel boo xam ne personnel bu mucc ayib la bu xereñ ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy tudde ci suñu biir liggéey la procédure jumelée maanaam diggante kiy jënd ak ki koy jaay jóge fa dem ca notaire ba dem impôt et domaine régularisé muy la régularisation daal di fay jógewaat titre de propriété dugg ci loxo borom ñi ki nga xam ne moo jëndoon. am nañ personnel bu xariñ boo xam ne mën nañ def loolu ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci réseaux sociaux yi ci sama kaddu jaarale ko ci sama kaddu groupe Senclé moo ngi leen di remercier yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci réseaux sociaux yi. gis nañ message de félicitations yi gis nañ message d'encouragement yi te kontaan nañ ci yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous ci suñu prochaine vidéo kon yéen sénégalais yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.